muy noonu waxtaan bi doon na waxtaan bu am solo waxtaan bi nga xam ne tey njëriñ kese la doon waxtaan boo xam ne jàngale la te ñu bëri xam naa tey dinañ jàng fi li nga xamante ne mooy ci émission bi ñu amal fii nii entretien bi ak ki nga xamante ni mooy Serigne donc Cheikh waaw Cheikh Insa donc Cheikh Insa Cissé muy ibnu Serigne Moussa ñambe daaru donc tey dañuy continuer ci li nga xamante ni wax ci actualité bi nga xamante ni moo fi am ci réew mi mooy ci wàllum politique ñu am tey suñu réew am ay njiit yu bees yi nga xamante ni fal nañ leen ci bopp réew mi tey premièrement sa diggante ki nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi jamono jii nii muy le premier ministre ak ki nga xamante ni mooy le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ak sa laaj bi nga laaj am na solo. xanaa may profité rek. di nuyu premier ministre Ousmane Sonko. maa ngi lay nuyu bu baax du ñàkk yow it soo ma gisee. di nga ma xàmmee. di nuyu it président bi Bassirou Diomaye Faye. moom it du ñàkk su ma gisee dina ma xàmmee. ndax yàlla boole nañu man ak ñoom. njëkk lii nii lépp tey. ñu toog waxtaan waaye man de la ma leen waxoon rek. laa leen di dellu wax. mooy ñu dimbale nit ñi. nit ku nekk fa mu nekk la xam man de fa ma nekk. sénégalais ya fa nekk nit ña fa nekk gone ya fa nekk. sonn nañu trop. coono boobu nag defe naa ne tawatul naa leen ko ñoom ñaar yàlla dogaloon na ba ma ko koy wax Sonko. Bassirou Diomaye président bi tey mu ngi toog. te tey yàlla dogal na lañ doon ñaan. yàlla def na ko. lan nga ko waxoon si jotaay boobu noonu. nee woon naa ko danañ la jàppale. ba nga yàlla jiital la ci bopp réew mii ñu nekk. waaye ngelawaay fasal ma kóllëre googu. ngelawaay li ma lay wax nii bu ko fàtte. loolu de waxoon naa ko ko. na ko bés bu la yàlla jiitalee ci bopp réew mii. fexeel ba nit ñi di am. mu ne ma li nga wax nii da am na solo moom. ma ne ko waaw soo fexee ba nit ñi di am day kenn dootu la tal te kenn dootu tal sa morom. ndax kenn ku nekk li nga amee. ngay tal nooy def. ba du yàqu wala boog nooy def ba mu yokk. lii de waxtaan naa ko ak moom. te bi ma ko waxee ak moom ak léegi. defe naa ba jógee foofu depuis boobu ba léegi maa ngi ci moom. di ko jàppale. man kenn ma taxoon di politique mooy moom. ci moom laataa ñu dugg si politique boobu noonu. lan moo tax ba nga bi ñu janoo ak yow waxtaan ak ñëw. ba nga am yàqin ne ñii ni tey bu ñu leen dénkee réew mi peut-être changement bu ñuy wootee dina am si ñoom lan moo la woon ne ñii tamit ay nit lañ yoo xam ne am nañ yërmande dinañ am yërmande ci doomu aadama yi. ci doomu aadama waaw loolu. man nag Sonko yàlla daf maa boole ak moom. damaa dem dëkk bu ñuy wax jaar raw nekk fee ca côté Njagañaaw. ku ñuy wax Cerno Ba moom ma fa yóbbu woon. ci benn meeting boo xamante ni am na benn jigéen bu ko doon def foofu. sama guddi gi njëkk foofu laa gént Ousmane Sonko di waxtaan ak mbooloo man ma bokkoon ci mbooloo muy toog. ma beru nele am ku ne ko Ousmane Sonko kee nee toog de yow rek lay déglu sa wax rek lay waxtaanee. loolu sedd xolam ba tax mu déplacé wu ñëw fekk ma fi ma toog. waxtaan ak man ba ma ne ko yow de yaa mat a àndal. keroog laa ànd ak moom. ba ma fa jógee. ci gént wala ci gént. ba ma fa jógee laa ànd ku ñuy wax benn. ak Sophie. ñu dem toog ak ñoom ñaar ñooñu muy Bassirou Diomaye président bi ak Ousmane Sonko. loolu nekkul ci gént. loolu du ci gént. bi ñu toogee ma nettali leen gént gi nu mu demee. ba pare ne fas leen nag suñu diggante bu baax a baax a baax. jàpp leen diggante bi bu baax a baax. nag Ousmane Sonko jàppal ma loolu bëgg naa ko lool pour que ëllëg. ndax man mii. maa ngi ñaan yàlla. mu won ma ëllëg kuy nekk président ba tey. ma dem ci moom bokk ci ñu koy jàppale ba mu falu. ba tax su ëllëgee ak saa man yéene bi ma am ci askan wi. mu jàppale ma taxawu loolu. na ma ko yàlla waxee woon wax naa ko. yàlla ñëw na defee ko noonu. bi ngeen demee toog ci jotaay boobu noonu. waaw wax naa ko la ma ko waxoon ci jotaay boobu. te dama ne moom la yàlla def tey. moo tax it maa ngi koy sàkku. maa ngi sàkku sunu jotaay man ak yow. li tax nag mag di ko sàkku du lenn lu dul.
akasa wéer samay wax ya ma daan wax ci njëriñ dëggal samay wax ya ma daan wax ba nga xamante ne akasa kenn dootul wéet di wax ji ndax yàlla xam na ne day man lu génn li ma yàlla boole ak ñoom ci gént maanaam Ousmane Sonko ku am yërmande laa ko jàppee. lu tax nga. ku baax laa ko jàppee ndax li tax loolu mooy. sama toogaay boobu ak moom. toog nañ ma ak moom di waxtaan ci toogaay boobu téléphone am sonné. booba rapport boobu ñuy wax Karim. pour xàq. mu ngi tawat nekk hôpital. Ousmane Sonko mu ngi doon xaw a yàkkamti sax pour jóg dem. ngir xam naa ne tawat bu xaw a sori. ci Karim ci Karim moomu. mu ngi sëgg ba si biir mu ne cëy àddina daal du dara surtout politique moom moo gën a dansé ci lépp lu nit di def. yooyu ay kàddu Ousmane Sonko ay kàddu Ousmane Sonko la mu ne waaye sëriñ bi ñaanal ñu rek yàlla dimbali ñu te ñaanal na jëmm jooju ndax dafa tawal lool ak saa ba lépp lu fa xew daal xew na fa. am na wax yoo xam ne mën nañ koo wax ci rajo bi. am na wax yoo xam ne mënuñ ko fiy wax. mu waaye nag lépp nag jàmm rek la. ak yokkute réew mi. waaw la ma ko sant la ma ko ñaanoon it. ci sunu gox ba. muy commune Foundiougne. département Foundiougne. waaw maa ngi koy tàllalaat sunu loxo rek di ko xamal ne. man bokkoon naa ci ñu koy campagnal. biir Foundiougne 2019 sama oto moo ko campagnal. 2024 bi sama oto moo campagne. man ak mbooloo ma fa nekk. ñun ñooy cotiser kenn ku nekk jël li nga am ñu àndandoo dugg àll bi. am na ku ñu nomeel nag. muy monsieur le maire Baye Niass mooy maire Passy. ñun ak moom ñoo doon ànd di campagne Passy fépp ci biir Passy. fépp ci biir gox bi. muy guddi muy bëccëg ñu ci àll bi. waaw ndem nag ak saa ñun ñoo nekkoon ci gox boobu di wax ak ñooñu. waaw bëgg nañu nag ñu nit ak saa mu bàyyi ñu xel. ba nga xamante ne ak saa lépp lu ñu doon dig ñooñu lépp lu ñu doon wax ñun. ci moom. ak saa loolu tey mu am ci sunu gox boobu ba ñëpp teg seen bët. waaye gox yi goxaani ci réew mi ñëpp tamit. ñun la ñu yéene sunu gox boobu lañ leen yéene rek. yàlla dimbale ko kàttanal ko ba lépp lu ñun tamit li ñu bëgg mu defal ñu ko waaye li nga xamante ni ak moo ko war ci Sénégal yëpp nag mu defal leen ko. ndax mënees na xel mën na dal ci li nga xamante ni ci temps bu ñu jot a def fii ci réew mi ndax ci li nga xamante ne mooy gis-gis bu sori la peut-être lu ñu gisagul comme yéen yàlla may na leen ay baat ñoo xam ne da ngeen gis fu ñu yeggagul ñun est-ce que tey mun nañ yaakaar si ñoom ni réew mi ñu ngi koy jëmale fu baax. waaw am nañ yaakaar boobu. ndax moom bi mu toogee ak léegi. yàggul mënoo xam fan la jëm. ak fu mu jëmul. waaye ndem yaakaar moom yaakaar rek la ak seetlu rek la. ci li ma yaakaar ak li ma seetlu jàpp naa ne. dëkk bi dina dem fu gën fi mu nekkoon. ndax moom xam na li ko war. xam na fi sénégalais yi. jógee. sénégalais yi xam nañ bu baax liñ bëgg ba tax ñu jiital ko moom. xanaa Ousmane Sonko moom doful de. war naa xam ne ñi ko jege. ñoom daan àndal. rek képp kese. ñoom daan gis ñu di ko gis ñu nekk ñoomi kese war naa xam ne ñooñu faluñ ko de. ñu ko fal jegewuñ ko. ñu ko fal xamuñu ko ñu ko fal gisuñu ko te ñooñu ñooy askan wi man foofu rek. laa koy fàttalil. bu fàtte askan wi ndax olof dane fàtte ki la fal. bu dee tur. mu ne follee ko mooy sant wa te askan wi fàttali leen dafa yomb. trop fàttali leen dafa yomb. te it mu bàyyi xel ne liggéeyu réew liggéeyu état. yomb la feeñal. Macky Sall mii. ku soxorul xam nga ne am na lu mu fi def am na lu mu liggéey. ci yooni yeeg. tabax yeeg yooyu. waaye nit ñi gisuñ ci dara. parce que liggéey yooyu neexul a fe wane. te it askan wi dañ koo mere. ki man politique dëgg mooy ki nga xamante nii. ñi gën a ñàkk. la gën a àndal ci ñi am. parce que réew mi. ñi fi ñàkk. ñooy fi ëpp ñi fi am.
kon su fekkee ne yow da nga ne ñi am rek ngay àndal bàyyi ñi ñàkk di nga ñàkk li la faloon ndax ñiy falaati fii ci réew mii Sénégal waaye boog ñiy falaati ci àddina bi li ci ëpp amuñu doole te ki ñàkk li ci ëpp suñuy xeeb moom la ñuy xeeb suñuy tuutal moom la ñuy tuutal suñuy fàtte moom la ñuy fàtte suñuy wan ginnaaw moom la ñuy wan ginnaaw foofu nag lay delloowaat xelu Ousmane Sonko na ko ngelawaay yaakaar bi nit ñi amoon ci moom bu mu dëñ na bàyyi xel askan wi na bàyyi xel ñi ñàkk ñi néew doole na leen jox loxo na faale ñooñu so fekkee ne am na kenn kum nar a wan ginnaaw rek na wan ginnaaw buur yi na wan ginnaaw borom man-man yi te jublu ñi ñàkk ànd ak ñoom wallahi fekk mu ngi koy def du dellu ginnaaw ca kanam rek